asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziara di ñëw tey ci benn mbir mu am solo ñoo koy wax bayra bayra nag buñ koy wax du ay fi caaxaan ñëpp soxla bayra muy politiciens yi muy artistes yi muy nit ñi muy ñëpp lépp loo nekk ci àddina di ci yëngatu soxla nga nit ñi bëgg la moo xam muy góor moo xam muy jigéen góor ñi ak jigéen ñi ñëpp bëgg la sopp la mooy tax say mbir ak lu mu mënti doon soxla nga ci mbëggeelu nit ñi ak jàppale nit ñi. kon bayre bi bayre bu am solo la ñu ngi leen di dëggal pour ngeen def ko incha allah te képp ku góorgóorlu ba def ko bu neexee yàlla incha allah rabbi yàlla daan la dimbale da nga dem ba am xabul da nga dem ba am yëg ni nit ñi macha allah sopp nee na bëgg na te nii bu la bëggee sopp la lu bëri mën nga ko am si ñoom ak si lépp loo mën a yëngatu kon mi ngi noonu ak ñi ngay xam dañuy soxla jaaro bi jaar yi nag ay jaaro yu bees la macha allah yu rafet trop mi ngi noonu gis ngeen liggéey bi nu mel. ak chaîne yi nga xam ne voilà bu leen neexee day ànd ak tam jaaro bi lii yëpp nag du ay afro rafetal rafet gi si la bokk waaye nag li nekk si biir moo ëpp solo mu nga ko takk nit ñi gis la waaye lu nekk si biir moo ëpp solo gis nga lii ngeen gis xaalis la xaalis piir amul per amul dara xaalis la dégg nga te jaaro moom bu ngeen bàyyi xel kilifa yi ñu màgg ñi ñëpp fii bu ngeen bàyyi xel seen loxo yi dañ koy takk te liñ koy takk yëpp si biir am na liñ fa ay secret yu nekk si biir yu ñu fay dëxiñ moo xam si wàllu ubbeekaay moo xam si wàllu bayra moo xam si wàllu kaaraange moo xam si lu mënti doon en tout cas daal si soxla nit ki la ñuy liggéey si jaaro bi pour def ko fi gis ngeen jaaro yi ngeen gis ak chaîne yi jaaro yi ngeen gis ni ay jaaro jigéen la yoo xamante ni tam dafa am ay lu ne si biir boo ko takkee nit ñi dañuy yaakaar ne da ngay kii waaye lu nekk si biir moo si gën a ëpp solo waaw mën na rafet nii si kaw waaye lu si biir moo gën a ëpp solo yi ngeen gis ni yu jigéen la comme jigéen ñi mën nañ ci am góor ñi itam mën nañ ci am. waaw comme dañu koy faral di laaj chaque jour moo tax ñu ñëw rek di leen koy wan mu ngi noonu kon képp ku itoo rek mën nañu envoyé message ci whatsapp wala mu woñu incha allah incha allah secret bi ma leen fas yéene jox tey ci wàllu bayre bi muy ay bind loo xam ne sangat lay doon ma bëgg ngeen teewlu ma bu baax rek déglu ko li ngeen war a def mooy bind lii ngeen gis nii di ñëw seen côté écran lii ngeen gis nii muy la xalq samawati wal ard akbar min xalqi naas walakin aksara naas la yaxlamoon maa ngi koy waxaat la xalq samawati wal ard boo demee ba si alquran bu ngeen xoolee dama ko gis la xalq samawati wal ard akbar min xalqi naas walakin aksara naas la yaxlamoon moom ngay bind juróom-ñaar fukki yoon muy 70 fois waaye yu si topp yëpp 7 fois mu koy bind mais la xalq samawati wal ard bii ngeen gis nii ma leen di wax la xalq samawati wal ard akbar min xalqi naas walakin aksara naas la yaxlamoon moom da nga koy bind juróom-ñaar fukki yoon muy 70 fois soo paree si la xalq bi ba mu paree bind nga ko 70 fois muy juróom-ñaar fukki yoon nga bind lii ngeen gis seen écran muy wala qad hammat bihi wa hamma biha wala qad hammat bihi wa hamma biha da nga koy bind juróom-ñaari yoon moom juróom-ñaari yoon rek nga koy bind su ko defee li si tegu nii muy wa innahu la qasamun law taalamuuna azim moom juróom-ñaari yoon nga koy bind 7 fois wa innahu la qasamun law taalamuuna azim juróom-ñaari yoon nga koy bind bu ko defee bi mujj mooy bi ngeen gis ni seen écran muy wara wadatuhu lati huwa fi baytiha moom danga koy bind juróom-ñaari yoon moom tam su ko defee nga xooj ko def ko saafara boo ko defee saafara nguur karawu góor ak karawu jigéen bu ngeen demee si coiffeur yi am nañ ko karawu góor ak karawu jigéen muy mag muy ndaw muy góor muy jigéen lépp utoo seen karaw daal seen karawu bopp nag nga def ko si jël benn parfum bu amul alcool wala ñetti parfum yu amul alcool nga def ko si biir saafara bi jaxase ko di ko raayoo di si raayu chaque jour incha allah boo si mënee boole itam xorom polle baax na xorom polle boo ko si boole itam day gën a am solo wallahi la azim secret bu ama solo moom laa leen jox nii fexe leen ngeen def ko nekk na mbir mu baax àddina boo si nekkee bu la nit ñi bëggut soppuñ la moom sa dara du dox waaw kon nag mi ngi noonu yal ñu ko yàlla may ñu ñëpp yàlla may boole ñu ay nit ñu baax ay nit ñu am njëriñ ay nit ñu barke kon mbir maa ngi noonu ñu ngi yem fii ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.